baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor ay journaliste yu xarañ te mën seen liggéey. baolinfo.net mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Baol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal. a'uuzu bi kalimaatillahi tammati min sharri ma xalaq. bismillahi rahmaani rahim. alhamdulillahi alladi ja'alana xayra ummatin uxrijat linnaas. wassalaatu wassalaamu ala nabiyil huda wa rahma. sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabi'ahu bi ihsaanin ila yawmi diin. bismillahi rahmaani rahim. barke Cheikhul Xadim. jërëjëf Serigne Touba. est-ce que Serigne Touba ci Serigne Touba borom Touba moroomantewul. bokki jullit yi bokki taalib yi noo ngi leen di nuyu di leen nuyoo fii ci dëkk bu tedd bi Touba Mbakke almahrusa di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. di nuyuwaale bokki dëkkandooy Sénégal yépp góor ak jigéen mag ak ndaw. di nuyu ñi ci bitim réew ñépp itam. di nuyu itam bokki soppee Saxum Touba yépp daara Saxum Touba di leen jaajëfal di leen sant. mbokk yi bala noo tàmbali noo ngi koy baaxoo ni ñu ko daan def rek di baalu ñépp àq kenn par kenn lu jiitu wax ji di ñaan yàlla sunu borom moom mi nga xam mooy borom yërmande ku njëggal mu jéggal nu ci yërmande kenn ku ne la nga séq ak moom waaye nun suñu wàllu bopp noo ngi baalu ñépp àq di ci teg nag ak cant gu wér ci nun di ko seereel ku dib jullit walla ku yàlla bind di leen wax di leen noo ngi sant yàlla ci lépp ci xéewalam yépp waaye nu ngi koy gën a sant nag moom yàlla ci boole gim nu boole Serigne Touba. loolu lu nit gàtt-gàtt xel te su ko jébbalu soo wéetee ci sab néeg te amum xel li ci àdduna lépp bu ñu ko dajale woon jox la ko te ni la kaay dootoo ci bokk ka la ko wax di ngeen jàkkaarloo kon nag loolu kon moo gën li nu am lépp ci ay xéwal kon yàlla noo ngi lay sant ci xéwal yépp waaye noo ngi lay gën a sant ci boole gi nu booleeg Serigne Touba te ba ci at yi ak jamono yi rek bis bu nekk rek nu di ko gis muy mbégteem xol muy génn jaare ci kii may bëgg a wax yàlla di bëgg a ñaan yàlla di bëgg a tàll loxo yàlla di ñaan ñëpp ànd ko man sunu borom taw féexal ko boole ci li koy neex yàggal ko fi muy Cheikh Mouhamadunil Muntaqa yàlla na bokk ci liy neex yàlla mu yàggal ko fi ndax yàlla lu ko neex rek lay def kon nag noo ngi ñaan yàlla noo ngi lay ñaan yàlla na bokk ci li lay neex dañ la ko ñaan nag taw féexal ko ba li mu bëgg a liggéeyal ci toolu bu lislaam bi yépp ñu dénk Serigne Touba mu liggéey ko nu ànd kook moom di jaajëfal bokki jullit yépp bokki taalibe yi murid yépp xanaa bala noo sori rek am njaal moom bis bu ne mën nañu koy def ñi nu xam ak ñi nu xamul ñépp nu di leen jaale rek ñi nga xam ne seeni bokk wàññiku na jiitu nañu yàlla jéggal leen teeru leen ca àjjana ya bu loolu jàllee nag nu dëkk ak yéen tey ci ab jataay boo xam ne dafa am lu ñu ci bëgg a leeral jamono yi yëpp xam ngeen ni bi Cheikh Mouhamadunil Muntaxa waajee dem soow muy dem Ndakaaru war faa am ngan war faa am ay fan ngir saafonte taalibe jullit ñi ak waa Ndakaaru yépp loolu yépp dégg ngeen ci ay réaction yu baree bari ci la fa xew ak na mu xewe loolu nag liñ ci yëkkati sunu kàddu di ko wax mooy ginnaaw bu nu santee yàlla ci dem gi mu dem ak jàmm dellu seeg jàmm Tuuba ak ña ko fa seeti ñépp góor ak jigéen mag a ndaw lay seen yaakaar bokki taalibe la taxoon ñu di ko gàttandu yaakaar Serigne Touba gëm ko fonk ko
bokki taalibe yooyee noo ngi leen di ñaanal lañ ñu yéene woon lépp ci ay yitte sunu borom defal leen ko di ko ñaanal sunu bopp di ko ñaanal di sàkku ci ñépp nag ak ñaan ngir nu eggale sunu liggéey ci toolu Cheikhul Khadim bii li ñu bëgg a wax mooy réaction yi bari na loolu yaakaar naa boobu ba léegi yéen ngi diggu wax mooy lan mooy ci bu ñu njëkkee seetlu Masaalikul Jinaan am na lu fa xew ki nga xam moo jiite itam di jëwriñ Mbacke yu fay am na ci loo xam sax xëy na leeral gu gàtt lay doon rek ndax du loo xam ni moom démb leen ko xam yàlla def na ci dogalam xamante woon nañ ci Arabie Saoudite dans les années 80 bu ma nee dans les années 80 nag mooy diggante 85 ba 90 daal diggante boobu diggante 85 ba 90 ci at yooyu daal la ci juróom yooyu mu jaare ci kilifa gu nekkoon foofu ca diplomate ya ca këram yàlla defoon mu xamale nu xamante kon loolu am na lu fi dox ci ñaar ñuy yaakaar Serigne Touba loolu it ci tënk rek man maa ngi woon Riyad ci capital ba fa laa doon jànge université Roi Saoud yor fa sama kër ak sama soxna sama tout tànk bi nga xam moom laa jëkk a gis tudde ko maam Fat Jaxate way juru Cheikh Saliou moom mii di Mbacke yu leewu na ko ba tàyyi foofa ñëw na sama kër ba tàyyi daan naa ko fekkit fa mu daan dal kon loolu li tax ma wax ko du dara rek pour wan ni du bi mu nekkee xëy na ci wàllu politique ci PS laa ko xam wala bi mu nekkee maire Grand Dakar wala waxantu ba laa dëgg bi mu nekkee ci jëwriñ Dakar ndax loolu aw yenn la wala ab yitte la juñ lay teg am na ñu ko fi jiitu woon Alaaji Sëriñ Ngom diwaanu Murid yàlla waa kii leeram te teg loxo ci njabootam di jàmbaar ju mag ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci biir Ndakaaru bu ñu nee diwaanu Murid rek ñëpp xel yëpp dinañ dem ci Alaaji Sëriñ Ngom waaw Sëriñ Bamba Jaw Guy Senghor Alaaji Yatma Géey Sëriñ Njaga Géey Tuubaa Sandaga ñooñu ñëpp rek mënuma leen lim xam ngeen leen ginnaaw loolu mu nekk fi ñu bari nag li tax ma wax lii mooy man kon xamoon naa ko lu jiitu muy nekk ci lu jëm ci wàllu Masaalikul Jinaan ndax loolu yàggewul noonu ñu def ko jëwriñ muy liggéey bi nga xam ni mi ngi koy liggéey ci biir Ndakaaru en tant que jëwriñ wala représentant xalifa général des mourides léegi nag lii wax ji mooy yoonu murid noonu ñëpp dañ ko bokk muy man ak ku mu mën a doon ku saxal dem dañuy xam ni la sëñ Abdul Ahad waxoon rek moo ci am Serigne Touba li taxoon muy duy ndab lii li taxoon mu di ko duy nee na ndab li daa fees ba rembat daal liggéey ba duy ndab li ba mu fees ba rembat bi mu rembatee bay tuuru nag lii tuuru rek di tuuroo ci ndab li moom la nuy taataan di naan nee na defe ni liggéeyu sëñ Touba bi dara lan ci tadduñ ci dara ba muy liggéey ku ko waxaloon amin sax amul amin ku nekkoon ci wetam naan ko amin sax amul loolu wax si blaat ñëpp dëgg nañ ko li ma boo wax mooy ginnaaw liggéey bi nga xam ne liggéey na ko ci liñ ko dénkoon ci Masaalikul Jinaan continuer di ko liggéey ci ndigalul sëriñ bi ñëw sëriñ bii ci Dakaaru li ci taalibe yëpp nga xam ne benn wax bi rek la amagul kenn ku ci changé mooy bi Macky Sall di ñëw ci Masaalikul Jinaan ay politiciens ñëw nañ ci sëriñ bi siyaare ko Colobane sëñ bi Colobane la daloon kër sëñ Touba Colobane fa la daloon ay politiciens ñëw nañ siyaare ko ay nit yi diine ñëw nañ siyaare ko imam yi ñëw nañ siyaare ko taalibe yi ñëw nañ siyaare ko man bi ma déggee sax ni Macky Sall day dem ziyaare ji sëriñ bi damaa jàppoon ni day dem directement Colobane ziyaare ko dellu yéex na may yëg lool sax ni am na lu xew Masaalikul Jinaan nit dama woo téléphone di ba ko wax ni ma ñi ngi daje man bi mu wax sax jàpp naa ni ba tey sëñ baa ngi Masaalikul Jinaan jàpp moo ni sëñ bi ma nga Colobane maa koy seereel yàlla li ci naqari nit ñi nag wala ñu di ko ci wax mooy
Touba lenn rek jumaay Touba ak esplanade bi lenn rek la wuute ak Masaalikul Jinaan mooy ku tedd ki tëdd fii rek waaye Touba Mbàkkeel Mahrousa nañ jàpp ni Masaalikul Jinaan mooy Touba Masaalikul Jinaan lu war a am fi rek am fa ginnaaw nit xalaat na ni kenn xalaatul ñëw ci kanam jumaa ji ci Touba ci esplanade bi président roi ku mën a doon boo fi ñëwee du ñu tànt ca kanam jumaa ja di la fa teeru loolu nag bu mënta am ci Touba rek wërta mën a am feneen ci Touba Masaalikul Jinaan ndax Touba kenn mënta teqal Touba Masaalikul Jinaan ak Touba bu te ku ne xam ne loolu mënta am fii te du fi am kon loolu itam li fii bañ rek foofa loolu lay bañ leneen la ci toppaat nit ñi di ko wax te muy lu wér mooy man dégg ngeen ma léegi ma ne jërëjëf sëñ Touba slogan bi xam nañ ko jërëjëf sëñ Touba aski sëñ Touba cey sëñ Touba borom Touba moo remontewul xëy na dinaa koy wax sax ñu mais yu bari xamuñu sabab bi am na ci ñu ko xam am na ci ñu ko xamul waaye yor naa kees goo xam ne li ci nekk ci jërëjëf sëñ Touba bu matul junni itam ëpp na ko borom ba mu koy bind boobaak léegi yaakaar naa ni war naa mat ñeent fukki at ci gàttal daal loolu taxul ma jóg sëriñ bi ci boppam ci kenn gi nga xam ne yàllaa ko kenn leen noonu ci jëfam ndax nit ñëpp yemuñu nit yàlla yëpp yemuñu beddiku gi mu beddiku tax na bi Macky Sall ñëwee biñ ne jërëjëf sëriñ Touba jërëjëf sëriñ Touba bu ko waxee bu ko kenn waxee kenn waru caa teg lenn kenn waru caa teg jërëjëf keneen jërëjëf sëriñ Touba fa la yem Cheikh Mountakha mii de wér na ma ni araamul dagan na mënees na koo wax waaye boo ku toog ci kanamam ni jërëjëf sëriñ Touba ñu ne jërëjëf sëriñ Touba nga ne nee leen jërëjëf sëriñ Mountakha du la wax dara de waaye du am la mu bëgg ndax bu sañoon ñu yem ci jërëjëf sëriñ Touba sëñ Mountakha la waxaale wu ma nag ay waxi Macky Sall waaye sëñ Mountakha ci boppam gëm naa ni du bëgg nit toog ñu ne jërëjëf sëriñ Touba ni nee leen jërëjëf sëriñ Mountakha am te kon nag loolu mën naa am ci beneen jotaay boo xam ni kenn néewul ña ngay waxtaan ba ci yàgg ñuy wax liggéeyub sëriñ bi ak di ko sant ak di ko ñaanal daal ni jërëjëf sëriñ Mountakha nga xam ne loolu foofu waaye toftale jërëjëf sëriñ Touba ak jeneen jërëjëf loolu moom moo wërta am nee na la egguma ci Macky Sall waaye jëmmi sëriñ bi sax xam naa loolu moom du ko gënal ni jërëjëf sëriñ Touba ba ni jërëjëf sëriñ Mountakha nee leen jërëjëf diw sàngam loolu man du ma ko baamtu sax te jërëjëf yi itam bu ci waree moom président bi moo war a sant Serigne Touba Serigne Touba waru ko sant dëgg la nag xëy na nit ñi dañu delloo ca ku def li ñu war a laa sant dëgg la loolu jaadu na waaye dafa toogoon fii ci 2012 meeting bu mujj ci diggante Mbàkke ak Touba tali i bëggee ni man li ma bëggoon Serigne Touba jox na ma ko moom Macky Sall fii dernier meeting fii à Touba li ma bëggoon Serigne Touba jox na ma ko waaye ndax rendre na mu ne ba ndax delloo na weccet wa man mii di wax ak yéen ak jëwriñ Ahmadou Mbacké ba ci Cheikh Mamadou Mountakha mu baax mi murit bu su ko jébbalu bu ne ñun ñëpp dañoo amee bor Sëñ Touba xëy na kay wax ji daa mënta ñàkk rek forme bee tax rek ñu naan jërëjëf diw di ko sant ak di gërëm ak ku mën a doon ci yoonu murit loo def waaye ñun ñëpp dañoo amee bor Sëñ Touba te billaahi wallaahi tallaahi kenn mënu ko ci fay billaahi kenn ku ci mën a fay Sëñ Touba amul ñun ñëpp laa wax ne bàyyiwuma kenn ku ci mën a fay Sëriñ Touba amul te it kenn du ko fay waaw ku la yoral bor da koo yoral bor nag te mënoo ko fay kooku kay xanaa yaakaar naa ni yow yaa war a wël di ko sant koo yoreel bor ba noppi te mënoo koo fay yaa war a wël di ko sant ci bàyyi gam bàyyi bor ba noona kon loolu mooy li nga xam ni la mag ñu doon dund bu ne mag ñi nag jot na nu dellu si ci fàttaliku góor yàlla yooyee toppoon Serigne Touba ndax yoon mu fi mu toll nii li ma koy waxee li tax ma wax ni Macky Sall bu ñëwee ci Masaalikul Jinaan man dama defoon day dem siyaare ne nekk ba ne waa am na ñeneen ñuy politique Khalifa Sall moom ñëw na fi ci turu mbooloo Colobane dem siyaare dem keneen dem wax naa ko yéen waaye nag visité gi jumaa ji ndax ñàkk ko visité it yaakaar naa ni visité doo nga dem ba tey baax na mais la ca topp la nit ñiy wax ndax xëy na bu fekkee nit ñi dañ koy am luñ ciy jàngat mooy
dégg naa oustaz Khadim Ndiaye di ci def ay jàngat waaye li mu bëgg wax foofu rek mooy dispensaire boobu nii dina ko fa def wala centre de santé ci biir Massalikul Jinaan ak morgue loolu wax waruñu ko woon wax sax nit di ko yëkkati moom waru ko woon wax sax daa waroon na dem rek bu noppee def ko as morgue ak centre de santé foo xam ni 27 milliards lañ fa def su ma juum loolu mu ëpp ko kooku ab morgue ak sa jërul sax déclaration benn taalibe bi gën a tuuti ci murid yi mën na ko def tàmbali ci jëruñ Ahmadou Mbacké yi moom benn taalibe bi rek laa wax kon leneen lañ waroon a wax te li Sénégalais yi dund mooy dunduñu esprit républicain maanaam Macron ak Joe Biden du ñu defar ci Amérique wala beneen réew bu mu président ba du defar dara mukk wala Poutine mbooloo mu yépp ñëw taxaw di tëggi sabar di taasu di wax di yuux di tàcc naan ko Macron lañ fi def dinañ ko déedéet loolu amul fenn ci république teewul nag reconnaissance su nit ku liggéey mais ni ko Sénégal di defee ñoom ba léegi benn réew bu koy def amul mais mun nañoo jaajëfal nit ki ci liggéey bu rafet mais xaalis boobu bu doon sax tel centre de santé wala morgue du salaire u Macky Sall la jël ci salaire am wala lam denc ca banque jël ko defar ko sama xaalis bu sëñ Alassane mi xaalis bu sëñ Ahmadou Mbacké yu xaalis boobu la defaree foofa du xaalisam bu ko neexee rek ginnaaw sama wax ji mën naa tontu ni sama xaalis laa ko nare woon waaye loolu it kon waroon na koo leeral foofa ni leen lii kat bokkul ci li may jëlee ci gafak ak réew mi lii sama xaalis laa ko jëlee di ko def loolu kenn leeralu ko moo tax yi ñuy def yépp ci këri diine yi Tuubaa lu ñu fi def moom lañ def feneen lu ñu fi def rek moom lañ def feneen hôpital beeg te nee naa la lenn lu jommal sëñ Tuubaa amul ndax ku xool jamono yëpp Matlabul Fawzayni di tabax hôpital Matlabul Fawzayni booba tabax ab hôpital yombul ci benn daayira li ñu def fii def ko Niassène def ko Tivaouane def ko fépp benn bi rek la Tuubaa benn boo xooloon nag ci démographiquement ñu nekk ci république ci honnêteté laa wax de ak nit ku honnête ñu xool ci république nga xool ni Touba bu ndakaaru jàllee rek lu ndakaaru am rek genn wàll nga war na koo am yii ñu wax yépp def nañ ko fekk dañ ko fi def ak benn màggal Touba rek 300 milliards bénéfice su état buy dugg ci trésor bi wala 200 milliards boo xam ni bu dul woon màggal gi état bi du ko am sénégalais yi duñ ko am 200 milliards lu mënut a liggéey lu bari. mu nekk màggal gaa ngi bëgg a ñëw màggal gii di ñëw rek bu ñu ci génnee li état bi am ci impôt ki taxe rek li mu ci jëlee ci màggal gi rek te bu màggal gi amul woon du am bu ñu ko ci génnee rek nan ko natt ci li état bi def lépp ci yoon murit wala ci Touba ci at mi lii lay toll sëñ bi nañ ubbi bopp yi yoon wi nag ñun ñépp Sëriñ Touba lañ yaakaar boo ma tegaloon tey téeméeri Macky président Macky téeméeram tegal ma benn Ahmadou Mbacké yu ma jël Ahmadou Mbacké yu jëruñ Mbacké yu fay ndax li ñu bokk ci Sëñ Tuubaa te mu wér ma ni am na loo xam ne du yàgg mukk ba mu def ko mooy lan mooy tey jii jërëjëf jooju ñu koy sant wala di wax def na lii wala def na laa man duma ko def ku di murit tey dund sa murit dëgg doo gént sax doo ko gént wax na ko def te bis bu nekk ñu wax na ko mu wax ni Sëñ Tuubaa la gëm moom la moom taalibe la mais dans l'histoire gisuñu ko nga dugg ci biir jumaa yu Tuubaa ju tedd ji Cheikhul Khadim nga xam ni maam Cheikh Rafal dañ ni moom nañ ko gas ba mu gën a xóot ñetti yoon ñu soog koo suul ndax mu bayee tolloog sëñ bi nga dugg fa ak say dàll ba egsi ci escalier yi Mor Ngom naan la ah président lii nag moom nga wiccax say loxo loolu moom du ko def jëwriñ keneen du ko def man la engagé man ñu jóge fa Jeune Afrique caricaturé sëriñ bi ku tedd caricaturé ko ci biir nguur si sekk wala sekk moom mu defee saagam boobee Jeune Afrique di ko jàppale caricaturé sëriñ bi ñu indi ko Sénégal ADP jot ci jaaykat yi vendeur de journaux yépp
jot ci ni duñ ko jaay ndax buñ ko jaayee murit yi lakk seen place yi ñépp di déglu adduna sépp di xaar président ndax day interdire journalu Jeune Afrique wala déet mu bàyyi mu dugg Sénégal ñu jógee ca teguñ ca weer wala ñaari weer ñu jox Jeune Afrique publicité 300 millions ci sunu xaalis jox ko publicité te moo def lu ñaaw loolu ci sëriñ bi te président bàyyi journal bi ñu jaay ko ci biir réew mi te mënoon ni bu mu fi dugg ñaar yooyu dong doy na sëñ bi nun Sëriñ Tuubaa rek lan yaakaar gëmuñu ko dul Sëriñ Tuubaa gëmuñu ko dul Sëriñ Tuubaa yaakaaruñu ko dul Sëriñ Tuubaa dañ koy dund nag kenn mënu noonu nax itam du tey du ëllëg nun li nu mën a gëm looyu Sëriñ Tuubaa rek lañ gëmul leen président woo leral noo déedéet Sëriñ Tuubaa rek donc képp nun dellu ca mag ña lañ nekke woon magi Sëriñ Tuubaa ya doon nga xam ne tey baati lañ fees tel am lépp bàyyi seen lépp jox ko Sëriñ Tuubaa yoonu murid lii fi mu toll mbir ya fenn fu ne di tànt fa di wax ku ne di wax man li may ñaan rek mooy képp koo xam ne yaa ngi soog a dugg si ci yoon wi wala nga dugg ci defarwaatal te xool gëstu ji mag ñi nañ àndi woon Sëriñ Tuubaa nu déem koo dellu si nun si nous sommes en retard waxuma Sénégal de Afrique ak monde bi ëllëg dinañ ñu ko laaj ñun yoonu murid danañ ñu ko laaj Sëriñ Tuubaa rek la nañu problème yëpp bu mu waxuma adduna àllaxira adduna bi ni ñu war a dunde ba duñ am ndóol duñ am pauvreté duñ am lenn Sëriñ Tuubaa rek ne la lépp ndax danañ ci dox wala duñ ci dox foofu la wax ci nekk ndax danañ ci dox wala duñ ci dox sëñ bi billaahi Sëriñ Tuubaa rek la lépp décentralisation war na ni ñuy dunde adduna war na ñu maanaam ba nga xam ne duñ ndóol coono yi ñu nekk yëpp ñàkk a topp njàngaleem sëñ bi xarfan moo ko waral te njàngaleem sëñ bi du dara lu alxuraan ak sunna waaye mu yàlla jagleel ko rek méthode d'éducation ak méthode de gestion boo xam ne moom rek ko jagleel moom rek waaw boo xoolee daayira yi rek ak yoon wi ñuy dox bu ñu jógee ba xam li nu doon dëgg-dëgg xam li nu am bu boobaa kenn dootu ko wax waxuma Afrique waaye monde bi yépp te tàmbali na sax bërki dem rek ngeen gis astronomie waa NASA Amérique ñu ñëw fii ci Touba astronomie waa NASA ñëw nañu fii délégation di seet si Serigne Mbacké Bousso ni mu doon recherché ci wàllu astronomie ak ni mu daan xamee weer wi ak bés yi ñëpp teg nañ ko ci Saxum Touba seet leen ko mu ngi ci Saxum waa NASA ñëw nañ fii ak benn taalibe bu nekk foofu boo xam ne da leen a ci liggéeyam bu rafet moo tax ñu ñëw Touba ñoom ndax yéemu ci moom mu leen bu leen ko yemale ci man nan dem Touba ga ma bokk fa ma yaakaar sëñ bi nan dellu suñu xel bu ñu doon wax rek di jàngat nan sëñ Muntaxa itam nan ko waggar nan ko ñoŋal nan ñoŋal sëñ Muntaxa dafa baax fees dell ak batin bari kersa lool bari yërmande lool nan ko ñoŋal ci ko diggi wax laa wax nan ko ñoŋal waaw nun nag man Sëriñ Tuubaa ku mu mën a doon ci at Sëriñ Tuubaa rek laa la wax noo def Sëriñ Tuubaa rek ma def la na waaye lii ma la wax léegi am na yeneen di du bokkut ak yooyu man Abibou Mbaye mi nekk RTS na dem ngeen dem ci archive RTS ci archive RTS ngeen dem xool archive Macky Sall bi mu nekk premier ministre Abdoulaye Wade yebal ko ci Sëñ Saliou ñëwoon na fi mission daal xaw ma ndox la woon xamul mu wax bi mu waxee ba génn Abibou Mbaye man mii dem leen ngeen seet ma nga ci archive yi man la tasal ci buntu bi laaj ma ni ma noo déggee discours Macky Sall bi premier ministre ma ne ko wax ji di am na solo lool am naa ci moom yaakaar baatub yaakaar booba moom génnagul woon ci Abdoulaye baatub yaakaar maa ko jëkk a tudd fi ci biir kër Sëñ Saliou mais man mii sax man ngeen nit mën naa am ci man yaakaar gis leneen lu bokkut ak loolu man la ma yaakaaroon lépp dara amu ci yaakaar na ku ne sañ nga ko kon bu koy wax ni noonu c'est impersonnel du ay nit la ñuy déedéet li nu wax kenn mënu cee jóge Sëriñ Tuubaa mii kenn du ko këll-këllee nan murid yi nan xamaat li nu am noo ngi jërëjëfal Sëriñ Aliou Diop ak fédération daayira yi nekk Thiès yëpp fan yi yëpp ñu ngi jokkoo ak man ci lu fa bëggoon a xew ci turu yoonu murid ka fa bëggoon a dem def fa ay yëngu du ma ci sori sax aw ma jot googu ñoom taxaw nañ taxawaay boo xam ni fa saase lañ ko interdit Aliou Diop
ak waa Jaalibatul Maraaxib Muqaddamatul Xidma nekk Thiès yëpp loolu nag dëkk bu nekk muy Kaolack muy Ndar muy Touba foofu dara xewe murid ya nekk foofu xajuñu jërul waa Touba di jóg wala waa déedéet bu lu amee xewee Ndakaar waa Ndakaar war nañ ko mën a lijjanti ni ko waa Thiès defe bu amee Ndar bu amee Kaolack fu mu am noonu bu amee Mbuur ñoom war nañ leçon boo xam ne kenn mënatu ko débbal ki dem rek waaw jóg nañ taxaw Serigne Touba jaral leen seen bakkan ba loolu amul tey yéen ñëpp da ngeen ko ci réseaux sociaux yi sëñ bi ñun xoolal soxlawul dara man naa leen dama bëgg mbëggeel Serigne Touba mbëggeel gu ma tey ak gu ma teyul te lépp ci dogalu yàlla ci mbaaxu yàlla la kon nag fi mu toll amul kenn ku may xool ci sama kanam kenn laa loo lu nit di manigaase ci suuf itam ak loo mën a lépp dara ump ma ci li ñu jàng ci mbirum àdduna lan jàng ba xam ko bu baax a baax ils veulent passer par la communication pour détruire les gens yoonu murid kenn mën ko anéantir Serigne Touba wax na benn bayit boo xam ne maa ko jëkk a wax fii dinaa ko baamtuwaat raamun xidaada diinina al islaami bil kaydi wal ixraaji wal ilaami ku la noonu Serigne Touba dina wax communication nga ko wax na ko Serigne Touba wax na ci communication lu kenn xalaatul woon dane raamun xidaada diinina al islaami bil kaydi wal ixraaji wal ilaam mooy communication Serigne Touba nee na saay si sàmba boy yi kaccoor yi ñu bon ñi dañoo jóg bëgg a daaneel diini lislaam jaare ko ci lan bil kaydi ci stratégie ay pexe bi ñu noppee ci pexe yi nag ñu teg ci exil maanaam génne loolu moom rek la ñuy wax bi ñu noppee ci loolu nee na léegi nag ñu teg ci communication nee na li ci des mooy ñaaree jàll na fexeel nañ Serigne Touba génne nañ ko léegi benn bi leen desee ci arme mooy communication l'arme communicationnelle moo leen dese. Hiroshima ngeen gëj a dégg bombe atomique di rey nit Hiroshima bombe atomique reyatul kenn gëj naa rey Taverny ca France fa la bombe atomique France nekk Taverny kër Sëñ Touba nga fa Sëñ Saliou ko jënd bombe atomique reyatul kenn gëj naa rey léegi li ñu yilifee monde bu yépp muy Amérique ak France ak ñépp c'est la communication lii donc moo gën a garaaw bombe atomique fi mu toll nii ci la ñuy détruire lépp lu ñuy détruire tey naa fi tudd ay chaîne di leen publicité ay chaîne télévision ay rajo ay journaux ba ci suñu réew mi ñu bari il passe par la communication pour maanaam gën a not nit ñi gën leen a divertir gën leen a fàtteloo seen bopp par la communication mais fii ci ñun ça ne passera pas yàlla na nu murit yëpp dégg rek ak jullit bu bëgg nag moo tax ñu ñaan bu ñu waxee ba noppi ne ko ñëpp dégg rek tas ko mbokk yi lii laa ci amoon lu may wax jort naa ni du ma jortuma sax président bi buy siyaare sëñ bi mënoon naa yem Colobane bu dee visité jumaa ja it mënoon na koo visité ci loola bañ caa am la fa am te nit ñi seen bopp boo nee jërëjëf Sëñ Tuubaa ñu ne jërëjëf Sëñ Tuubaa boo ci tegee keneen nit ñi noppi loolu mooy li am kon nañu ubbi suñu bopp ndax ñu baree bu fekkee ne loola njariñ lañ ci doon jublu ngir Macky Sall am ko ci itam contraire ba am na ci léegi far contraire ba am na ci ndax nit ñi ci bari 95% ci taalibe bi ñëpp am nañ ci yu naqar te loolu c'est impersonnel maanaam jëmmi Sëriñ Tuubaa ji nekk ci ñoom ñu koy dund loolu moo tax nit ñi di la am lu leen naqari mais bu dee nit ak nit rek amul lu kenn di xoole Ahmadou Mbacké wala jëriñ Mbacké Faye ba di am ci moom lenn loo xam ni da nga koy séq ak moom wala da nga koy bañee déedéet waaye Sëriñ Tuubaa nag mooy li nga xam moom fi leen nit ñi fii lañ ko teg fii lañ ko teg fii ci seen i xol ak ci seen xel kon nan góorgóorlu ñun ñëpp pañitum àdduna meeg lu mu mën a doon ci àdduna ñëpp laa wax te bu ngeen dégloo ñaari waxtaan yi ma mujj a def muy jataayu murid saadix beneen bi topp mooy albayaan dem leen ci sàq mi ngeen xool ko wallahi alazim bi may wax booba sëñ bi demagul Dakar te dafa mel ni man damaa am loo xam ne dama ko yëgoon booba nee naa la jëriñ Mbacke waxagul Macky demagul Massalikul Jinaan sëñ bi demagul te def naa ñaari waxtaan yoo xam ne yii jiitu loolu dem leen ngeen xool ko ci sàq mi
kon bokk yi nun soxlawul dara fi ñu toll ci àdduna dara la moom Cheikh Rafal waxoon rek sëñ Tuubaa rek du doom du soxna du dara sëñ bi rek tekkiwul nag ni lépp lu yàlla boole lan war dinañ ko ci def waaye sëñ bi rek lañ sos li sunu dund laa wax tey ak ëllëg du ma ni nag seere leen ko far force damay bàyyi ñi honnête rek ñu xoolal seen bopp ba nuy nekk étudiant ba léegi avant nuy nekk di génn réew mi danaa ko waxaat fii ngir ñi nga xam ne dañuy soog a ndax am na ñoo xam ne dañuy soog a dabe ci sama waxtaan ak di soog a xam ñu ci bari dañ ci soog danaa ko répété waat fii Pekes am na dëkk bu ñuy wax Pekes booba maa ngi di jàngale damay jàngale booba génn gu ma bitim réew def naa fa doon fa def waxtaan sëñ Lamine Mbàkkeem sëñ Murtala yàlla na yàlla yokki leeram sëñ Muntaxa Jatara doomu bàyyi sëñ Jatara ñoo bokkoon di jàng Arabie Saoudite ak ñeneen guddi ga ma doon defee waxtaan wa ca guddi ga la nit yëkkati ci baas bi ñëpp toog mu may ma soxna ci biir baas bi guddi keroog ñun ma dañ koy indi kër si blaat ga nekk Pekes ci guddi gi booba yaakaar na maa ngi ci 16 ans 17 ans 17 ans xëy na 16 ans 17 ans wala 18 ans xam naa ni mënu ko weesu kon dama wax ni waxuma ko pour nit ñi gëm déedéet li am solo mooy dama lay wax ni léegi mu mat 50 ans lii nu nekk mosuñu cee varié foofu fi ma doon wax jëwriñ fekkoon ñu fa màggal Touba ci boppam Arabie Saoudite ci biir Riyad lan daan màggale Lamine Seck ñu may dégg bokki Touba yépp nga may dégg sama kër ñu fay màggale Touba su may dem jël samay xasaayit rokkos ko ba mu fees ak wëlis ma yóbbu ko Arabie Saoudite te boobu yaakaar nañu ku duggee ku xasaayit Arabie Saoudite dans les années 80 laa la wax de yóbbu xasaayit oustaz Cheikh Gueye seere na ko ci Parcelles Assainies ni nun ñii ku ma saan bëgg xasida këram ngay dem oustaz Cheikh Gueye band baa ngeeg man boobu waxtaan la doon def Parcelles Assainies waxuma ko nag pour léegi dama lay wax rek lii ça ne date pas du man sëñ Tuubaa jeex na sëñ bi rek du ma nekk wax ko ci àll nii déedéet dama koy dund dama ko bëgg a dund mais dañ koy dund nag ci xel ak ci xol ci fas yéene njàngalem sëriñ Tuubaa jot na nag ñu appliqué ko mais wax ji mënut a ñàkk mais daa war a ànd ak jëf yi kilifa yi ñépp nam xoolaat li nga xam ne moom la ñu sëriñ Tuubaa bàyyeel du lu ndaw woyeful te kenn ku ne bis ba nga war a dem doo ko weesu noo ngi ñaan ñëpp yàgg fi nu yàgg fi liggéey sëriñ Tuubaa waaye nii la demee kon noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp waaye yoon wi daal nañ ko waggar bu baax a baax muy foofu muy feneen fu mu mën a doon muy ci Touba gii mu farandoon Touba yi itam mbóosóor yi am na ci yoo xam ne bari na lool bu aw xew amee am na ñoo xam ne ñuy encadré xew wi ak ni ñu koy xumbale loolu daa war a dakk léegi moom te sëñ bi dina ko dégg waaye du ci yem dañ ciy jóg ndax ni ñu bëgg a dénaturer yoonu murit dénaturer maanaam li nga xam ne moom la sëñ bi indi woon mag ñi toppe ko ànd ak moom ñu di ko dund ko xam xam ko indi nañ leneen lu bees loo xam ne dañ naan modernité déedéet du mënta nekk ça ne passera pas du dem am na ci loo xam ne nag zahir la di si ko waaye am na ci loo xam ne baatin la loolu yoon sëñ bi koy lijjantil boppam te bis bu nu gis na bis bu nu gis si benn maa ngi baal ak ñëpp di baal ak ñëpp nan góorgóorlu te xam ni réew mi loolu li Serigne Saliou waxoon rek tegoon naa ko fii barki dem mi ngi ci albayaan bi ñi ko fekke man fekkewuma ko ñi ko fekk ñoo ko nettali ku ko bëgg na jàpp sàq mi xool li ñuy wax albayaan nga déglu ko bañ ko nee dañoo bëgg sëriñ bi nga ñaanal ndax réew mi xaw naa tar lool ci nawet bi mu ne leen réew mi moom defaru na ba noppi suñu borom defar na ko ba noppi yàlla dogal na ko ñaan leen bokk ci ñi koy defar waaye nag Pastef rek a koy defar loolu waxuma ko dem leen ci sàq mi ngeen déglu audio bi mi ngi tas na fépp ci àdduna bi ñu ne ko nag yàlla nañu yàlla boole ci ñi koy defar moom waaye buñ ko ñaan rek nañ ci jóg taxaw ci maa ngi balax ñëpp di balax ñëpp waxtu wee gàtt nekkoon ci yitte te dara génn ci yitte sëriñ bi waaye li am solo daal mooy li ma leen waxoon ci tàmbali rek république moom lu ci waaye ab président def wala keneen def ko ci nit ñi tàmm nañ ko day mel ni même kooku roi ko sañ buurub Maroc wala buurub Angleterre wala leneen mais fii république la kooku sax moo waroon di wëlbatiku di santaat nit ñi loolu nag bu ñu dikkee ci yeneen waxtaan yi nga xam moom ay bayaan taxaw seetlu dina ci dikk ndax waxtu yi jot na li ñu bëggoon a wax rek wax na ko barab bi sëriñ bi daal nañ ko sàmm muy Touba Masalik muy fu mu mën a doon nañ bàyyi xel ci loolu ndax murit yëpp a ngi tubbi seen bët di xool te lenn lu ci nekk sëriñ Touba lañ ca bëgg a gis bëgguñ cee gis leneen
du tee nag ku mu neex nga politique yi ku mu neex nga defi leen am nga ci sañ-sañ waaye jëmmi li nga xam mooy yoonu murid nag ak Sëriñ Tuubaa nan ko toppee nag nan ko dunde na ko mag ñi daan dunde wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jërëjëf. Baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor ay journaliste yu xarañ te mën seen liggéey. Baolinfo.net mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Baol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.